ولا قوة إلا بالله العظيم وكل ميسرنا من sari siyaansati man sari famin wa sari ay ni Allah ñu am mbégte bu baax nag ci teew bi ñu teew ci béréb bi nga xam ni ku fi ñëw defe naa ni di nga xam Touba Thiès ci teewaayu soxna Bintu Mbàkke ci lu yàgg mu fi woote ñetti fan yu baraxlu di nga xamit ci bu wér taxawaayu kër sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye waaw sëñ Bas ne woon fii mu doon kër gu ràññiku gu ñu xam waajuróom ma ne woon fi di nga xam ne ci sa ginnaaw kër sëñ Abdoulaye Yaqin daf fi ne kon béréb bi defe naa waa Asna Khadim fu ñu taamu ba def fa xas day rek fenn gënu cee yey fii daf di liggéey la boo xam ni maanaam ñëw na ci waxtu woo xam ne yaakaar naa ni yitte woon nañ ko lool ndax yaakaar naa ne am murit xëy bis boo xam ni maanaam wecc ko ak xasida loolu yaakaar naa ne du ak yokkute waaw buñ la mënee jàpp ndalal nag ba loolu bis boo xëyee nga mën koo def kon yaakaar naa ne ka la jàpp ndalal loolu amoo loo koy fayee mu mel ni nag ci defin wi nag maanaam mbind mi ni ko jëwriñ waxe léegi muy mbind moo xam ne mu ñu taamu la mu leer beneen bi ci desit maanaam culture bi mooy taaral giñ ko taaral ba yow mi koy jàng sax mu yóbbe la ak cawat ci maanaam ci mën koo jàng loolu tamit doon lu ci am solo mu mel ni nag lii ñu def maanaam gën a leeral njàngalem sëñ Touba la ndax sëñ bi ci boppam bi mu fi ñëw kenn ku ne xam ne amul woon jot waaye organisé woon na aw dundim ba kenn ku ci ne boo xëyee am na loo nekk loo xam ne kenn du la yee naan la ci nangam nga war a ne boo demee da ngay daal di gis ñun la feede góor gu ñu naan sëñ Saxewar Taal moo fa ne moom lu muy liggéeyee defar ay maxtume ak defar daal di karbet ak lépp lu jëm ci der ñu di ko defar ca booba jamono kooku moo ci féete woon sëñ bi ñoom sëñ Cheikh Fall Tako Diop menuiserie boo xam ne booba jamono ébéniste maanaam ñi nga xam ne ñu sculpté lu rafet loo xam ba tey jii boo xoolee soo laajee yan outil lañ ko doon defee nga xam ni ci xarañ lañ ko doon def ak it xam ngañ xam ni dañ ciy liggéeyal sëñ bi ba ci yére yi ñuy solit nag nga xam ne buñ naan turki njaareem daa wane ni kon foofu lañ ko doon solee ci jamono sëñ bi moom maanaam moog jumaa ji ñu jumaa njaareem ñu maase te ba tey jii fii ne defe naa ni biñ demee ba tey jii boo recensé woon Sénégal jumaa ji ci ëpp jumaa ji ñu copier mooy doon jumaa njaareem waaw maanaam boo ñëwee Thiès fii gis ko foo dem gis jumaa njaareem maanaam ku ko jéemoon a moytu sax maanaam sam xel moo dul mën a indi leneen loo xam ni dina gën a dëppoo ak jumaa njaareem ci loo xam ni ndax ña ko doon def ca dogu gañ ko doon defee dégg naa fu sëñ Moussa Ka di wax ni di wax ak Cheikh Issa naan moom lañ defoon architecte gu jumaa ji jàng ko waaye foosewul plan ba waaw xam nga kon loolu la ko may mooy dogu te li muy defal sëñ Tuubaa mu di ko wéyee ci xam ni bëggul sëñ bi moom boo koy dàkk doo juum waaw sëñ bi da lay yóbbaale ci melokaanam yooyu nga xam ni maanaam du melokaan yi doomu aadama maanaam di dund ci àdduna te loo def rek mu dëppoog nañ ko bëggee waaw loolee ki nga xam ne moom day doxee bëggul sëñ bi loolu rek lay dajeel culture doon lu am solo ndax doomu aadama bu nekk dafa mel ni su fekkee ni xam nga ab joxoñ mooy buñ la joxoñee doo xool ki lay joxoñ waaye fam lay joxoñ ngay xool waaw sëñ bi lan lañu culture bi mun a indaaleen mënoon a jariñ loolu lan doon woon ndax nit ku nekk fa nga nekk di fa dund maanaam fa la say njariñ war a ne la ngay dundeet fa nga ko war a mën a amee kon ki nga xam ne daa toog nekkal sëñ bi ci fexe bañ bind ko ba mu rafet war naa mën a am ay jumtuwaay yu mu ko accompagner yoo xam dina mën a tax moom mu mën a wéyal xas day ndax mën naa am soo yemoon ca loola rek mën naa am xañ na charge ya nga xam ne activité bi dina ko mën a jël doo ko ca mën a am waaye boo fexe ba am maxtume nga xam ne kii wër maxtume day ñëw fexe ba am ab sijaade fexe ba am turki dara te yooyu yëpp doon colug murit fexe ba am daali marakis yi nga xam ni boo dee xool yoonu murit jëli nañ certes ay culture waaye culture bu ñu jëli ba indi ko feet dañ koo taalal ba yóbbu ko ci foo xam ne ña ko moomoon maanaam ñoom àgguñu woon foofu ci ak xam ndax kenn ku ne xam ne ni dàll yi nga xam moom la ñuy wax marakis double talon xam nañ ne marakis marokes la jógee ca Maroc waaye nag murit yi ñoom dañoo fexe ba bañ seen yére buubu ci suuf ñoom dañoo doublé woon talon yo ba nga xam boo ko solee da ngay ne ci kaw say yére du laal suuf waaw bu ko defee mu doon lu taaru nag loo xam ne ba tey jii sol daalu marakis su tegle yow ci sa bopp yow mi ko sol sax yaa day confortable ci yow da nga koy yëg da ngay yëg ak it yëg gi ngay xam ni ak murit nga solo waaw bu ko defee yooyu nag ñañu ko joxoñoon bu fekkee ñoom fañ ko bawoon ba kon mel na ni ñun seenuñu joxoñ maanaam ñoom da leen a xooloon ñu sol ko rek mu neex ñu waaye ñoom lan nu doon bëgg a woon ngir ñun ñu mën a am suñu identité parce que culture mi ngi dalee ci identité yow fekkee ne da ngaa bëgg a wone Gabon am na luñ fa taxawal ci liñ njëkk a taxawal ci nekk sëñ Mourtala Mbacke loo xam ne
mi ngi tudd des journées culturelles Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon waaw ndax journée culturelle maanaam boo demee ci réewum njàmbur maanaam moom muy xool li nga sol di xool ni nga yoroo di xool say comportement di gis naan kafe gi di gis yooyu yëpp bokk na ci li mu war a mën a njëkk a gis mooy accourtement mooy ak col waaw ndax ak col fii ne nii di nga gis nit koo xam ni maam du sàcc sax waaye col gam col tax bu ñu nee wóob rek ñu jàpp ni mooma waaw du ko defee nag kon yooyu mu doon yoo xam ni ku ko sàggane maanaam sa bopp nga sàggane beneen bi ci des tamit mooy kenn ku ne xam ne ni ci réewi arab yi lu mel ni màkk gi nga xam ni fa la yaakaar ji jublu ñoom fekkee dugg nga ci ñoom xool seen dundin ba jàngat leen di nga xam ni am na yu baree yoo xam ni seeni culture waaye dañ ko yokk ci lislaam ji ba nga xam maanaam boo fa demee dañuy fexe ba loolee tamit ñu ñaas la ca boo ñëw nga indaale ñu ëpp ñu jàngi foofee buñ ñëwee nañu jànge woon ci Touba ak Njaareem te moo na wattu woon nañ alxuraan bindoonum kaamil def lépp waaye buñ demee foofa dinañ suppi ci ñoom loo xam buñ delsee moo xam ñu indaale fi am mbaxana moo xam ni mbaxana mi da nga koy xool xam ne fa ñoom la jógee wala ci comportement am sax mu dund moom ci moom mu comporté wu taxawinu arab wala doxinu arab te fekk de loolu jotewul ak dara ak lan xam-xam ba da ngaa mën a jël xam-xam bi ba noppi nag mel na nga war a mel ni nga xam ne ku la xool xam ne murit nga waaye nag lépp lu ñuy gëstu ci xam-xam nga mën koo jël ndax sëñ Seex moom philosophie mooy xam-xam xaw ma bokk ci kon nit ki moom war ngaa dem wuti lu ne xam ko te jii kenn du juum ci ni yonent bi alayhi salaatu wasallam bam naan sàkku xam-xam jar na dem ba Siin waxu booba diine lislaam àggu fa kon waxul woon xam-xamu diine lépp loo xam ne boo ko amul da nga koy wuti ca ka nga koy wute ci moom bu njëkk dunduk barca moo am yow da nga am dugub man ma am aw nag am soow boo bëggee soow mi da nga indi barkey dugub ma jox la barkey soow kon ñun nag su fekkee dañoo bëgg a wuy ji doxalinu àddina yor lu mel ni projet de société wu Sëñ Tuubaa bi te ñun amuñu lu ñuy proposé nit ñi bu boobaa ñun kenn duñu gaaw a xam ndax exposition sax soo koy def da ngay wut ab griffe def ko ci boo xam ne ku ko xool mandargaale ko xam ne yow yaa ko moom bu ko defee loolu yooyu nag mu doon loo xam ni yu am solo la yoo xam ne sëñ Moussa mënuñ ci wax ba mu des beneen bi ci des nag dinaa wax fii loo xam ne lu am solo la lu jar a bàyyi xel sëñ Gora Diop dafa bokk ci ñi nga xam ne ci jamono ca booru raay ba daf ñoo fa defaloon loo xam ni tey jii séentuwu woon sax muy yem foofu daa waroon doon loo xam ni maa ngi doon ñaan koñ bu nit tourné rek ba fekk fa kiosque coupe journaux rek bu fa tourné fekk fa kiosque coupe xasida nga xam ni bii daa war a jur yeneen yoo xam ni ruq